mbooloo mi nga xam ne ñooy def bis boobu ñu jëm muy bisu xasida ñu ngi leen di gën a dolle sant te di leen gën a dolle ñaax te di leen gën a dolle gërëm bis bi naka jekk ñu daa ko def waaye nag dafa mel ne at bu ne rek na meloon daaw day yokk loolu nag mbirum sëñ bi la waaye itam ngir nit man cee jariñu bu baax a baax la ca gën rek mooy muy gën a yokk pas-pasam gën a yokk ak jaayanteem ndax xaside fuñ koy jànge dégg nga li sëriñ bi wax ci tarjumaani mawaahibu naafi mimma tataxanna bihi alxuurul xiin wal widaanu lati fi jannatin muttaqun loo xam ne lii nit ñu baax ña dañuy koy déglu malaaka yi di ko déglu buñ jàppee ab bis fu ne nit jóge fa ñu di ko def foofu ci Touba ci barab bu sell boobu dafa laaj kuy ñëw rek nga xam la fa indi xam ne la nit ñay bari kenn ku nekk la tax a jóg rek moom nga yóbbaale booy dem bu fekkente ne yàlla gërëm loo yàlla ak yonent bi ak sëñ bi rek moo la taxoon a jóg booy dellu da nga mën a yóbbaale seen gërëm waaye bu fekkente ne mbooloo maag ku la gis ak ku ngay dugg ko génn loolu dong doy na la ci booy dem it loolu dong nga ci am